naqari nañu dee ñu gis ne kon nag waxoon naa ne li nit ki war a gemboo li mu war a gànnaayu ci jamono bu mel nii moo dina fexe xam diineem xam li mu bëgg ak li muy bañ xam li mu bëgg ci moom ak nam koy defe bu ci jógee la fexe ba am taq wallahi ragal yàlla waxoon naa ne ragal yàlla gi boo ko bëggee benn pexe ñu mel ne ku lab ci géej nit a keneen lay suqali rek waaye say pexe jeex na ku la ñaanal ñaan nga fekk la fa rek du la jëriñ day amatoo loo xalaat nga di wétt li ko ñooñu di dem ci jàkk yi di dem di seeti borom xam-xam yi di waxtaan ak ñoom ñu di lay yee sa xol day gën a nooy di gën a set di gën a leer ngay gën a sa ngëm di gën a dëgër ngay gën a jege yàlla di gën a texe ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ne addunaa ngi gën a jeex rek waaye nit ñi dolliku ñu lu dul jublu adduna dolliku ñu lu dul sori yàlla dolliku ñu lu dul jege safara dolliku ñu lu dul sori àjjana loolu mooy li am Sénégal bi ñu ma waxoon ne suñu borom beral na leen loxo am nañu ñu baax waaye réew yëpp réew yi lislaam yëpp mas nañoo am yu baax waaye ñoo ñëpp bañ amee ñu baax ña leen gëmoon teg leen seen place déglu la ñuy wax ñuy naatal seeni xol di leen yar ci zahir ak baatin di leen waar fu ñu toll ba duñu fàtte yàlla ba ñu demee ba gëmatuñu leen ne doomu aadama yëpp a yem la leen suñu borom yemaleeg yeneen réew yi nga xam ne nekkuñu ci lislaam loolu moo waral da ngay seet doo xam ne réew yi jullit ñi ak réew yi ñu dul jullit ci mbiri àdduna musiba di leen dal ni muy dalee réew yi yéefar yi suuf si yëngu montagne safara yi di yàbbi di leen lakk li ñu tuddee raz-marée di leen bale di leen jaxase accident yi am avion yi di daanu yeneen musiba yoo xam ne yi ci liggéey doomu aadama la jógee doomu aadama ko sàkkoon defar ko ci bari pexeem ak néew dooleem loola alak ko dal di gis ne kon suñu borom ni mu waxee ne na ngeen nekk rek lañ leen di fayee al jazaa'u min jinsil amali lam daan jëflanteeg yow la nga daan jëflanteeg moom boo ko soppee mu soppi lam daan jëflanteeg yow inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim suñu borom du soppi mukk ni muy jëflanteeg ay nit lu dul ba tey ñoom seen bopp ñu soppi nañ doon jëflanteeg moom ñoom bu ñu demee ba jàngatuñu alquran gëmatuñu nit ñu baax ñi warmaalatuñu leen déglootuñu leen joxatuñu leen suñu bopp ci kaw jox koo xam ne mu ngi mel ni rek ni ngay joxe sa bopp docteur bi boo feebaree ndegam docteur ngay dem ci moom li mu jàng ba xam ko boo ko jàngoon xam ko waaye jànguloo ko nga tawat sa bopp jaaxal la nga jébbalu ci moom li ñuy wax jébbalu mooy jébbal ko sa bopp bu la nee bul añ doo añ bu la nee bul reer doo reer bu la nee summikul sax nga summiku bu la nee tekki sa dugay sax nga tekki ko sa moroom jàng dara lu dul jàng ñu ne nag nit koo xam ne que yaakaar naa ne jaar na foo xam ne ci yàlla àgg guma fa nim ma ci borom xam-xam bi ni ma ñàkk xam-xam ñëw sukk si moom mu di ma jàngal du ma ko wutee yàlla ci kooku nga xam ne xam na loolu ndax jaar bu mu fa jaar mu defee ko ni bu ma ko mënul it naa ko yéene jàmm wala naa ko defaral bu boobaa yar dañ yaru tarbiya dañ yaru tarqiya dañ xam yàlla dañ ngëm dal di wàññiku réew ma mel ne yeneen réew yi musiba dal yi di leen dal ni muy dale ñeneen ñi ñu seetlu ba tey nag comme suñu réew mi yàlla bu leen beral loxo bokk na ci lii nit ñi di gant mu tuddee ay toox moo nam ay yoon yi maanaam ay confrérie li muy jëriñ ñi koy xam ñi ko xamul ñoo koy diingat waaye bi nga xamee ne missionnaire catholique yi ñëw nañ fii ñetti M yooyu ñuy wax xaw ma bu fekkul woon troc yi réew mi daañu leen wëgg bu ñu nekk ci jullit waaye leer na leen ne ñii murit ku leen a bàyyi leen seen Bamba ñu jëm laa rey ñii tijaan ku leen a bàyyi leen Cheikh Ahmed Tidiane wala Alaaji Malik buñ la faale xaadir yi ku leen a bàyyi leen Cheikh Abdou Qadir Jilani wala Cheikh Saad bu wala leneen buñ la faale kon nag ñooñu ay dof lañu yoo xam ne ñoo dëgëral l'islam ji ci réew mi ndax li wax ne walaw li adillatu tasxiixi yonent yi ñooy ñi yàlla yónni si jaam ñi wala yi ñooy ñi nga xam ne ñooy tegtale ne lii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax dëgg gaa ngi nii ma teg ci sama loxo tàggat ji leen yàlla tàggatal nit ñi du neen demal nga jàng ba jàng ar nga yaru ba ne mër nga jéem ko wut kenn du la faale jëf yàlla la doomu aadama yi nekk fi seen gëm wàññikoo la ñuy weddoo baatin fi seen gëm wàññikoo ba nga xam ne politique gu adduna waxuma politique gu fenn rek adduna laa wax moo leen nag ba nga xam ne lislam ci boppam politique lañ ko def maanaam jéem a dajale nit ñi ak jéem leen a jaarale aw yoon ak fexe ba ñu gëm la loolu politique gu adduna pour sa bopp sa njëriñal bopp a tax
loolu jullit ñi bu ñëwee ba àgg fa ngëm ga daanaka dañ ne ngëm gu wàññi ko googu moo tax ñuy weddi yu bari dem nañ ba weddi mu'jizaatu rasul sallallahu alayhi wa sallam yonente bi mosul def benn kawteef lu dul alquran fen nañu kawteef yu bari yoo xam ne tegtal yu leer lañ ci am luñ ci bëggoon na dañoo bëgg wax yàlla amul kàttan bu mu ko defee loolu lañ bëgg a wax mënu la nekk buñ sukkee ci alquran saxal ñu sukk ci alquran dindi ko ba mu seet wecc saxal lii ba mu wér yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mujj di ku ñu yónni ci àdduna ba mu fi jógee beneen yonent dootu fi ñëw bi ñu fi jógee nag secret bi nga xam ne mooy doxal àdduna yonent yi daan ko amee bàyyi na ko fi secret bi am na zahir am baatin zahir bi mooy sharia atte yi nga xam ne nit mënu la rëy wala ngay gudd ba tiim ko wala nga gàtt ba bënuñu ko mënu la am ñëpp a ci yam xameewul buur ak baadoolo xameewul nit ku am baatin ak ku ko amul sharia moom yàllaa ko santaane ci kaw ñëpp la jaar ñëpp a ci yam loi la kooku bi ñu ci jógee doonale na ko ay nit moo di borom xam-xam yi jàng sharia ba xam ko di ko xamal nit ñi baatin bi am na ñu ko bàyyee moom it ndax bu fekkoon ne zahir bi rek a fi des te baatin amul kon adduna kon l'islam du am solo day daal di mel ne code de la route boobu ñu waxoon sànq rek ñi nga xam ne seen ngëm àggute wala seen xam-xam foofu lañ ko féetale noona la waaye kon noona lay mel dootu doonati dara diine nag l'islam diiney dundale diiney dee la lu tax diiney dundale amul jenn diine ji fi ñëw joo xam ne organisé na nit ki na muy dunde ci àdduna ba mat lu dul l'islam xam nañ ne diine yi am na diine yoo xam ne dafa ñëw bi nga xamee ne humanité dafa nekk ci tufuliyaam maanaam ci ndawam diine jooju tolloog xelum nit ki ak civilisation ak man-manam foofa humanité di mag di avancé ba dépassé jooju diine yeneen xam-xam yi mu yi jàngale woon yii réer xam ngeen nit ñi amuñu woon matériel bu perfectionné dañ daan bind ci ay xeer di bind ci ay dàkki garab di bind ci ay xob yooyu inondation yi daan ñëw ak lakk daay yi daan tàkk ak rab yi leen daan dàq foofu yi ak daay yi leen daan dàq day gis duñ ko mën a yóbbaale ñu daw ci ko fa bu ko defee ndox mi nuural ko yóbbu ko yàq ko wala daay gi lakk ko wala ñu dem ba leneen dikk yàq ko yàlla war a yónnee ci beneen yonent mu yónni beneen yonent ba mu muy agsi nga xam ne kon diine bi leen seetee ni ñu koy faral di waxee ñu ngi mel ne état bi enseignement judaïsme dikk ci ndawu doomu aadama tolloog enseignement primaire christianisme ñëw ci adolescence am tolloog enseignement supérieur l'islam mujj ñëw fekk doomu aadama ñor ba xalaat yu bari xam yu bari l'islam ñëw indi alquran muy ànd ak doomu aadama yi ba ba saa di taxaw di leen àtte ba ba saa di taxaw nga xam ne duñ ko dépassé mukk lépp lu doomu aadama di jëfandikoo ci kaw suuf di doomu aadama di jullit mu nose ko nga xam ne l'islam ak alquran mu ngi mel ne kéemaan yi fi yàlla saxal muy asamaan nga xam ne du dañ mukk dara mënu koo dindi jant bi nga xam ne ba faw muy fenk fii di sowal fii nga xam ne pexem doomu aadama àggul ci jële ko fi noonu la alquran mel ak yeneen yu ko gën a yéeme yu ko gën a diis gën koo foor ëpp ko kàttan noonu la alquran mel kon l'islam bu ñu seetee bu ñu dellu see léegi gis ne problème yi doomu aadama yëpp résoudre na ko am na problème yu bari yoo xam ne doomu aadama dina ko jàppe lu insoluble lu kenn mënu la fecc dañ koy contourner wala ñu romb ko fi dem l'islam lay fecc woon na ko bu yàgg li ñu toppatoo alquran nag moo leen yóbbee loolu leen ndax yàlla mi xam doomu aadama liggéey ko ni ma waxee woon bato bi sànq ci misaal la indee lépp ci l'islam léegi ba tey ñu dellu ci kon ci dugg ci fin vingtième siècle tey jullit rawatina xale bi soog a jóg nan la war a gànnaayoo li ci jiitu mën a yar ndax yar xam nga ne fi mu tàmbalee jiitu na sax bi nit ki am xel gis ngeen tubaab yi ba ci defe naa 18e siècle la Jean-Jacques Rousseau révolté bandaas li ñuy bande liir ngir jubbanti cër yi ak yeneen jëfandiku yoo xam ne dañ koy jëfandiku ci jëmmi doomu aadama ngir bëgg koo melal nangam xam ngeen loolu lépp bokk na ci yar gis ngeen Abdullah ibn Abbas booba xale su ndaw la di lekk ñi mu tiima ndab li fu mu gis lu mu bëgg rek ci kanamu ku mu mën a doon mu tàllal loxoom ba fab loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam téye loxoom teg ko ci kanamam ne ko kul mimma yalika nga xam ne ni booba bu fekk xel amagu ko waaye kon yar dafa war a jiitu sax xel yarul islam ci rawati yar nag na nga xam na nga yare
ndax l'islam ci boppam dafa am ay méthode yoo xam ne moom lay yare mag ñi fi nekkoon dañoo sàgganul woon ci dara ci lu jëm ci l'islam dañoo jeexaloon seen dund gépp ci jàng l'islam nga xam ne kon boo gisee xale boo xam ne dafa xëy nekk ci bànnee xam jàng ñaari at wala ñetti at ba juróom benni at li mu doon jàng ci école la doon na jàng ay histoire ak géographie ak science ak mathématique ak lu kenn xamul xam tuuti ci l'islam ñëw di dal ci seen kaw di weddi liñ defoon ree dana la jàpp waaye dañ ko yërëm mag ñi dañoo farlu woon trop seen méthode yarin wu ama am efficacité ci nit ki la waxoon naa sànq ne ni ñu lay yare nga di leen gis rek dafa doy ci yar maanaam dañuy melowoo melo wuñ bëgg nga melo ko dañ koy melowoo nga di leen gis boole ca la ñuy wax ak li ñuy jàngal ñu gis nag kon ñu ko roy ci sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan yare alquran daf koo wan na mu yare wa jaadilhum billati hiya ahsanu wala tasubbu alladina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi ghayri ilmin kadhalika zayyana li kulli ummatin amalahum suma ila rabbihim marji'uhum nga gis ne teggin yi mu lay yare gis nga Muusa bi ko suñu borom yónnee moom Aaron mu jëm ci Firawna faqula lahu qawlan layyinan la ko wax ndax dañu ne yar au lieu nga leeral nit ki nga lakk ko yow bàyyi nit ki bañ ko yara tane yar bi Imaamu Shaafi'i nekk na xista boo xam ne bi nga xamee ne toog na ba mu yàgg am benn gouverneur bu nekk Yaman ni Shaafi'i nekk xaleel ak xam-xam bu bari bi mu am mu yóbbu ko di ko atteloo di ko fay salaire fekk am na ci ay sëriñam ñi mu daan jànge ñoom ñoo xam ne dégg nañu ne Shaafi'i dem na Yaman te nekk na qaadi mu naqari leen ndax jamono jooju xulafaa yi rawatina wulaat yi mooy gouverneur yi dañoo toppoon seen bànneex te it bu ñu lay atteloo am na loo xam ne dañ koy boole ci biir service boobu te du ca bokk Imaamu Shaafi'i nekk ku yàlla tànn mu feeñal méthode bi atte yi day waar yu rafet lañ ko la mu fa dajaleen ci xaalis lépp bu mu daataan àgg Misra joxe na ko sarxe na ko yëpp ba mu dem nga xam ne kon bëgg alal taxu ko woon a dem bi mu dikkee sëriñ bi nga xam ne daana jàng ci moom te mu bokk ci mu'tazila yi bi mu agsee mu daal ne yéen da ngeen a doy waar ku ci nekk fii di jàng bu déggee loo xam ne lii mën na ca am njëriñ day daal di dem di ca dem daal di koy wax ju naqari mu dem ci ñaareelu sëriñ bi muy jàng kooku ne ko sëriñ bi yow de dégg naa ni nga def am na solo de ndax xam naa ne am na xàq yu bari yoo xam ne boo bu dul woon yow yaa fa nekk dana faat te kon ñuy jàng ñoo fay atte waaye nag bul dellooti ci atte na nga continuer jàngale mu ne gis nga kee daf ma lakk kii moo ma leeralal wax ji ma wax moo ma gën a dugg moo ma gën a jëriñ la ma tee nga xam ne kon yarul islam yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas a am benn xale lu góor boo xam ne dafa ñëw ne ko man de dama lay tawat sama jàngoro mu ne ko sa jàngoro lan la mu ne ko man daal loolu ñuy wax mooy dama ko bëgg lool te mënu ma ko bàyyi mu ne ko waaw ndax bëgg nga ku ko def ci sa yaay mu ne ko déedéet mu ne ko nit ñi tam amul kenn ku ko bëgg ci sa yaay ndax bëgg nga ku ko def ci sa sœur mu ne déedéet bëgg nga ko kay mu ne ko nit ñi tam bëgg nga ko def seen sœur ndax bëgg nga ko def sa bàjjan mu ne déedéet nit ñi tam kenn bëggul ko def sa ndax bëgg nga ko def sa tante mu ne déedéet ndax bëgg nga ko def sa doom mu ne yàlla peut-être bëgguma ko mu ne ko nit ñi tam ñoom ñëpp a ko bañ nga bañ ko di ko def nit ñi daal di fab loxoom teg ko waa ji ne suñu borom laabalal xolam bi te sellal ko te def si moom ak ragal yàlla waa ji nee na bis ba ma fa jógee ba suñu jonn yàlla si tey waxtu woo xamee ne sama xel ngi bëgg dem ci li demee ma fàttali ko yonente bi waxoon mel na leer ma dugg boo xam ne damay dal di bañ loolu yi gis nga ni muy yare sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne benn bis ku ñuy wax Zayd ibn Saana bokkoon na ci fóori yahudi yi borom xam-xam yi yahudi yi xam nga yahudi yi ni ñu nekkee woon ci li wër Madina bi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee sallallahu alayhi wa sallam leboon na ko ameel ko bor mu dikk fekk ko mu toog ci saxaaba yi sidna Omar dend ak moom yowat bee ko nettali nee na ma dal di ñëw boole kaal ak yonente bi ak mbubam poñe ko xëcc ko ba mu geesu ma xool ko bët bu ñaaw bu aay bëtu mer ak jéppi ne ko Muhammad da nga ma dul fay sama bor bi yéen waa kër Abdul Muttalib nit ñi mën a téye bor ngeen da ngeen a dëng nee na Omar bu Xattaab xool ma bët boo xam ne bu doon xeej sar na sama dënn bi ak sama xol nee na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom dal boo xam ne mel na dara xewul ànd ak sagoom ak tekkeeral jooju mu ne tekk dara yënguwul ci moom dara rasul dara jeexitalul ci moom mu ne Muhammad dal di jeex Omar ne ko man day maag yahud bi ñëpp li ñu gën a aajowoo ci yow du lii nga def li ñu gën a aajowoo ci yow mooy nga digal ma fayin wu rafet
nga digal ko fayu ko bu rafet geesu waa ji nag yow bi ne ko yow sa bor bi ëllëg la woon ëllëg laa la war a fay waaye nag Omar demal boo demee nangam ji ma ko amee na nga ko fay te nga natt ñaar fukki àndaari tàndarma nga jox ko ndax bët bu aay bi nga ko xool bët bu ñaaw bi nga ko xool bët bu jéppi bi nga ko xool ngeen gis Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan yare nga xam ne kon alayhi salaatu wasalaam ni mu jàngale lislaam daf noo xamal na ñuy dund ci àdduna ak sunuy mbokk ak sunuy noon ak sunuy dëkkaale ak sunuy kilifa moo xam kilifa diina la wala kilifa aada la wala kilifa lu mu mën a doon sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu ko mu ne bi nga xamee ne yahud boobu xamal nañu ni mu nettalee ne li ñu tuddee xorriyat ak maanaam liberté ngëm lu la neex te nekk ci biir jullit ñi l'islam sàmmoon na ko l'islam li muy doon diine di sell ñi nekk ci biir l'islam diine ju leen neex mënoon nañ ko professé te l'islam du leen gêné du leen xasal diine boobu du leen waxal dara ndax xam nañ ne boo fa yàggee da nga daal di gis ci l'islam rafet yu tax loo jàppoon nga bàyyi ko dugg ci l'islam loolu gis nañ ko ba tàyyi la l'islam ku bëgg jàmm la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fitna day nelaw ki koy yee yàlla bu yàlla nelaw loo say bët maanaam yàlla boo nelaw maanaam fitna day nelaw nit a koy jeqi rek yëkkati ko waaye képp kuy jeqi fitna yàlla boo am jàmm mooy loolu la ba tax nañu ne jullit ñi buñ xasoo ba jaayante kenn mbooloo mi dal di war batiku rebelle wala ngay woo ne da nga bëgg ñu teg ci keneen jëlee fi kii fitna jooju nga jeqi képp ku ci dee yaay gàddu ba kanam l'islam jamono léegi ulama yi dañuy wax naan diinun wa dawla dëgg la waaye ay waroo ngi ci biir ak waru l'islam ci boppam nit mën na ko professé ak fu mu mën a nekk l'islam mu nekk état di état wu l'islam dafa fekkoon ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam am ñi ko topp nécessité la woon ndax yàlla daf leen a santoon ñu tasaare diine ji te ñi doon tëb di yàq diine ji te jaaruñ ci kaw yoon ñu yar leen ba ñu ne duut ba jàmm nekk waqaatilum hatta laa takuuna fitnatun wa yakuuna diinu lillahi xeexal ak ñoom ba kenn ku nekk am liberté diine ji la neex nga dugg ca loolu la jihaar teg ci woon waaye gis ngeen li ñu tuddee zummi ak muahad yi bépp réew boo ci xam ne bii dem nañ ba wóolu loram nit sañ fa julli te duñ la wax dara duñu xeex ak ñoom labbe yi nga xam ne dañoo génnoon réew ñi nekk ci àll bi di jaamu l'islam dafa tere woon ku leen rey wala ku leen wax dara lu ñaaw wala nga def leen ko loolu lépp jàmm tax kon l'islam jullit bi mën na nekk Amérique mën na nekk France mën na nekk fu nekk feek néewuñu ko sa diine ji dootoo ko professé rek bu boobaa nag na ko dee gënal dund na ko biir suuf gënal kaw suuf waaye nag feek ñu ngi koy bàyyi mu di ko def l'islam am mu ngi mel ne ndax gis nañu état yoo xam ne tudd nañu leen état islamique waaye dafay xew ñun bëgg mu am ci suñu réew mi bu ngeen seetloo seen xel xam ko kon nag l'islam dañu bëgg ñu xam ne bu nekkee état wu réew bu ko nekk lépp jullit ñi moom la leen war nañ ko xam moo di jaamu seen borom rek ba kenn dox tere leen ko li ma waxoon ne sharia jaam bi war na koo xam ni mu nasaree yéen ci baat bitum def na waaw kon de def na l'islam def na charte bépp waajur nga yar sa doom boo ko yarul bu yamal xiyaamee da ngeen ko layoo bu la yeyee lépp luy bàkkaaram ñu fab ko teg la bu doyul ñu fab lépp lu doon sa tuyaaba jox ko war nga koo jàngal itam l'islam boo ko deful bu ëllëgee bu ngeen layoo mu yey la war nga koo dimbali ndax jullit ci boppam l'islam daf koo sant mu former famille boo xam ne bu seen lay doon boo xam ne dañ fay waxtaane yàlla di ko dugal ci boppi nit ñi di fa xamle lu bon di ko wattuloo nit ñi borom kër bu nekk war na ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi nit ki yiliful kenn nit yilif na ay cëram mooy liñ ko sàmmaloo ëllëg dana layoo cër bu ci nekk bu fekkee ne am nga jabar yéen ñaar dong rek ëllëg daañu la laaj na nga doxalee moom bu fekkee ne am nga doom daañu la ko laaj bu fekkee ne am ngay surga daañu la laaj ëllëg na nga doxalanteeg ñoom jullit bi bu fekkee ne fexeel ba famille am nekk famille bu sell bu wattandiku yu bari yi ñu war a wattandiku yépp bu jublu ci fonk diine di ko doxal nam ware di dox lu baax di ko wax respecté ñëpp am yar am teggin yéene ñëpp jàmm da nga am
tuyaaba joo xam ne day mel ne tuyaaba yonent yi nga xam ne ñoo fekkoon adduna bi lëj ñu lijjanti ko yar nag aajo woon na nga xam jamono bi xam yi yàq fu muy jógee ak na muy yàqee xam xew-xew yi xam romb biddi wi asamaan yi ne muy jeexitale ci kaw suuf si ni muy jeexitale ci garab yi ak njimi ni muy jeexitale ci xoli nit ñi ba di leen xiir ci lenn nga gis foo jaar léeg-léeg nit ñi mel ne dañoo xabtalu am na yu ñuy jëfandikoo yoo xam ne dafa mel ne loolu dafa xew te nga mu wër pàcc suuf yëpp foo dem fekk ko fa te duñ xam lu ko waral te nga xam ne taasir ba mu nga jógee ca kaw te xamuñu ko yarekat bi war naa xam yooyu xam itam la koy faj xam la koy saafara bu fekkee nit ki yare na noonu famille am di nemmiku ñi mu yilif ak i xaritam di leen jëlee ci lu bon di leen jëlee ci erreur di leen dugal ci lu baax di leen dugal ci njub dana jëriñ société bépp bu boobaa dana am yoonu société bépp faw nga xam xale yi mag ñi war nañoo jaxasoo xale yi ndax xale yi fi mu nekk xale yi yàpp nañu mag ñi itam war nañ gannaaw xale yi nit ñi itte woon soxla yu bari yi ba nga xam ne kalabi bi loolu fàtte nañu devoir bi gën a mag te moo di yar sa njaboot yar sa njaboot mooy li njëkk a war mooy li lay naajeel bis penc ba da nga taxaw ñu di la laaj lépp na mu demee boo ko deful njàng mi doom ji war nga koo jàngal jamono bii nu nekk lépp la war a jàng ba mu jàngee lislaam fiq tawxiid tasawuf ba xam ko war na jàng langue yi nga xam ne ñoo dominé monde bi yépp ngir mu xam liy xew ci adduna bi war na jàng français war na jàng anglais war na jàng espagnol bu ko mënee ak yeneen nag yépp waaye nag ñu def ndànk ndax li ñuy wax intellectuel ñaar la assimilé ak assimilant nu fexe nekk assimilant te bañ a nekk assimilé moom day nekk nit koo xam ne du am les pieds sur terre day nekk koo xam ne inadapté lay doon benn nga am complexe boo jàngee ba ñëw da ngay ber sa kër takk sa jabar tubaab wala yaag sa jabar ku nu mu mën a doone nga daal yéen nekk seen kër doo dimbali kenn doo xam li nit ñi nekkee doo waxtaan ak ñoom doo jaxasoo ñoom doo métit loo seeni métit doo def daal di amee sax xaj bu soxar daal di bind ci sa buntu kër attention c'est un méchant ndax bëgguloo ku ñëw fi yow doo jaxasoo nit ñi war nga réew mi war nga borom réew mi war nga diine ji l'islam war nga yàlla war yonent bi ndax alal yi nga xam ne moom la jàngale woon di fay ñi lay jàngal bank yi nga xam ne moom la ñu liggéeyoon tabax yi ñu tabaxoon loolu lépp xaalis la nga dem jëriñoo ko jàng ba am xam-xam jëriñoo kenn lu dul sa bopp rek boo sa jógee di def ay critiques yoo xam ne yu fondé wul ci société bi fekk ñoo xam ne ñu ngi ci dëgg nga yàq seen der wala ngay sikkaloo nit ñi ci li ñu nekk gis nañ ay nit ñoo xam ne dañuy wër di wax naan daara yi ñu formation yi ñu leen di formé baaxul buñ fi jógee ëllëg ci si biir benn ñu nekk ay apprenti di taxawaalu wala ñu nekk ay moodu nekk Italie wala France di lakkal nit ñi mu di ay buñ ko seetee mooy ñuy wax ay inadapté la ñuy doon ndax buñ ko seetee ñooñi ñuy tuddee ay moodu liy jëriñ réew mi li ñu indi ci réew mi ala xam ngeen ne réew mi gëj nañoo am nawet bu dul woon ñooñu daanaka réew mi daanaka tàkk xam ngeen ne Sénégal daanaka amul dara fonctionnaire yi sax amuñu daanaka lu ñu leen fayee ba mat ba gouvernement daal di mujj obligé malgré li def ay départ volontaire moodu yooyu ay somme yu am solo la ñuy indi ci réew mi seeni wajur bu dul woon ak ñoom ñu tumurante ndax bay lañu xamoon xamuñu woon yeneen i métier te mbay mi ku nekk xam na ne doxatul nawet amatul bu seetee ñi jaar ci daara yi ñi nga xam ne jaaruñu ci daara yi jànguñu woon lu dul tubaab fu ñu àgg ñi jaaroon ci daara yi àgg nañ fa ñi jaaroon ci daara yi am na ay administrateur civil am na ay ministre am na ay médecin am na ay lépp te lu ci nekk mën naa ca teg sama baaraam ne leen nangam ak nangam kon daara day defar waaye du yàq am na nag lu ñu war a seet am na loo xam ne mel na ne aw xas la ci réew mi moo di xale yu tilim salte sol ay sagar di taxawaalu ci mbedd yi di dem ci jàkk yi di ramasser dàll yi di jaayi di taxaw ci feu rouge yi di lakkal nit ñi ñii jóge bitim réew bu ñu leen ñi ngay gisee noonu Sénégal aw saaga la waaye nag li ñu ko war a saafara nañu topp ñooñu ba xam fan la ñuy jànge kan mooy seen kilifa kan mooy seen sëriñ ñu jéem koo teg ci yoon wi xamal ko li mu war a def noonu loolu mooy jubbanti loolu mooy defar waaye am na daara yoo xam ne jëlale na barkeb alxuraan bi ma waxoon sànq ne dana xet lim réew waaye réew mépp la rendre service am na daara yoo xam ne nit doomam daf koy tëb ba nekk délinquant ñu yóbbu ko ca daara ja dana fa jëlee xam-xam jëlee fa yar ba noppi bu dikkee jëriñ ay waajuram yaru lislaam nga yar ko sa doom mooy tax bu ëllëgee boo dee ba jóge fi sa bàmmeel dara dootu la fa fekk ndax sa jëf jeex na mënatoo jëf ñaan nga di la fa fekk boo ko yaru lislaam alal ji nga fi bàyyi mu
def ko ci lu neexul yàlla mooy gum ca mooy lu mu ca def lu neexul yàlla bàkkaar ba mu ca am yéene koy séddoo ndax yaa ko dimbali ba mu mën a def loolee waaye lu mu ca def ci lu baax moo koy moom ndax ba nga koy dajale amuloo woon yéene def ko ngir yàlla da nga ko defoon ngir sa bànneexu bakkan ak ngir foofu réewoo ko jullit ñi nañu xamante ñiinante jàppoo di benn loolu la leen lislaam sant kenn ku ci nekk na nga xam liy metti sa morom li ko manqué fu muy juume bu njëkk wax naa ne mag ñi nin daan yare xam ngeen ne léegi yar nekkatul ci kër gi nekkul ci école bi mbedd mi waxi nopp bu njëkk fa ngay jànge mbedd mi ngay jaar ba nga ñëw ci kër gi fépp yar baa nga fa boo nekkee ci fa ngay jànge jàngalkat bi daf lay yar te li mu lay wax moom lay def te boo ko xoolee naw ko ñee ko respecté ko loolu ci biir la bokk li mu lay waxal itam boo ko déggee da nga wute keneen koo xam ne jaarul foofu boo jaaree ci mbedd mi di jëm kër ga boo fi defee lu dul noonu mag mu la gis sañ na laa dal ci sa kaw ne la yàgg sama doom laa yemale léegi boo ko defee ñu yóbbu la police boo àggee ca kër ga doo fi fekk lu dul sa mag sa baay sa ndey ñoo xam ne daanaka ñoom ñëpp dañoo yàqu ñoom ñëpp ñu sàggan lañu kenn boo de bu ñoo te ñooñu ngay roy xale bi fi màgge rek na milieu ba mel lay mel bu ko defee nga xam ne kon yàqu gi mu ngi ci téere yi ngay jàng mu ngi ci film yi ngay seetaan mu ngi ci mbedd mi ngay dox mu nga ca classe ba nga nekk fan la nit ki defaroo kon fan la xale bi yaroo amul kon bokk na ci li lislaam sant nit ñi nañu yaru ba noppi xam nañu yare ñu yare ñu boole seen bopp nag bañ a nëbbante bañ a réerante bañ a añaanante bañ a xeexante ci seen bopp bañ a xëccoo loolu lislaam santaane ko lislaam dafa ittewoo société bi ngir mu créer société bu seen li ñuy wax alxisba bi lislaam rekk ko njëkkee alxisba muhtasib gouverneur a koy fal day dem ci marché yi bu gisee marché bi mu ñuy jaay te jaaduwul mu dal di koy sañ a kos ak almet teg ca wala mu dal di koy fab diigal ko ci dex gi wala mu dal di koy yeewu ba ca àll ba mu dal di ko fay teg xotti ko yàqte ko bu doxee ci mbedd mi gis kuy def lu warul wala nga sol lu jaaduwul wala nga comporté noo xam ne yorul mu dal ci sa kaw te bu nee police ñëw leen fab ñu dal di ñëw jàpp yóbbu xisba dana jaar bi ci romb buntu kër yi nit ñi di xool li nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo képp koo xam ne kii benn ngay def xëcc nit ñi mooy nga di li ngay jaay yaa ngi koy njar bu dee meew ngay jaay nga def ci ndox wala lu périmé muy ay garab wala muy ñam bu ñuy lekk conserve yi mu mën a doon mu nekkee noo xam ne lii kenn waratu koo lekk ñoo koy seet bu ca gisee loo xam ne lii du noonu te dafay am ñuy topp ci moom lu mel ne ay alkaati waxtu bu ko gisee dindi ko loolu lislaam ko njëkk a saxal ci àdduna te lu mu ci jublu pour am sécurité peuple musulman yi ak ñeneen ñi nekk ci biir réew mi ndax l'islam ni mu protégé jullit ñi noonu la protégé ñi dul jullit te nekk ci biir xeet ni ci biir jullit ñi Seydina Omar daan wax ne mbaam bu doxee ci yoon ba ñax fakkatal ko wala doj maragal ñu laaj ma ko yomal xiyaam kon moom gannaaw bi mu nekkee amirul muminin nga xam ne mooy xalifa bi gis na ne lépp loo xam ne li sécurité doomu aadama yi la moom la ko yàlla laaj ëllëg war na ca taxaw nu mu may buñ seetee jullit ñi nga xam ne ñoo topp ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñi leen topp ba ci Omar ibn Abdul Aziz maanate biñ maandu woon amul benn gouvernement ci kaw suuf ci ñi woote développement boo xam ne maandu bi ñu maandu ak ni ñu jërañee woon nit ñi ñu yilif ak ni ñu leen respecté woon ak honneur bi ñu leen joxoon ak teraanga yi ñu leen joxoon ak ni ñu respecté woon seen i liberté ak seen i yëpp amul ba léegi fenn koy fekk jànn wàllaatam kon lislaam a jiitu ci lépp lu doomu aadama ñëw ci kaw suuf di ko jàngale fekk na bu dee njëriñ lislaam a ko jiitu te boo ca weesoo fa lislaam yemale yàqu-yàqu dal di ñëw القرآن جعل لنا ما يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين بودي سيادة ki ngay seede bu doon sa ndey wala muy sa baay wala ku la gën a jege na nga wax dëgg gi rek bu fekkee ne moom moo am toor jox ko toor te bul nooyal wax ja bu ko bul woyofal tooroo na nga ko waxee ni mu amee rek nga seet sa diggante ak sa borom te xam ne da nga taxaw ci kanamu yàlla te da nga wéet yow dong ak sa borom ci bàmmeel ak ca taxawaay bis penc ba wala yajrimannakum shana'anu qawmin alla ta'dilu noone wala tooñ bu nekk sa diggante ay ñu tooñ la ko bu mu tax mukk nga jëng wala nga ñàkk a maandu kon nga xam ne lislaam mooy diine ji gën a maandu ci àdduna sa noon ak sa soppee la yemalee ci àtte leen Seydina Ali dafa am benn waay boo xam ne bii moom la doon layool Seydina Omar boobu moo nekk xalifa amirul mu'minin radiyallahu anhuma bi nga xamee ne waay yaa Abul Hasan xam ngeen ne dàkkental arab daf koo def honneur koo warmaal koo fonk koy def Sidna Ali ne ko yemale ma maag sama adversaire bii képp
ndax boo ma defee dàkkantal boobu yaa abal xasan dana mel ne da nga maa ko sa noonu nun ñaa nga war a yemale ci dëgg ba dëgg di feeñ nga gis ni lislaam jàngalee maanu ci sax mbokk ci sax xarit ak ci sa noonu nga yemale leen képp nit jullit dafa am lu ñu tuddee bamir lu war a nekk ci biir xolam di ko yedd di ko waar di ko gàcceel di ko jàpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bismillahi rahmani rahim alhamdulillah